asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Afrique asalaamaaleykum waa monde bi sax bay boo ngeen déglu na match bi gën a neex si match bi war a am dimanche fii man maay premier rapporteur s'appelle Laye Diaw numéro 2 te Laye Diaw numéro 2 li ma nar a rapporté man ak maa xam waa Sénégal Bour Gueweul maa ngi yow dañuy wax ne Bour Gueweul maa ngi yow dañuy wax ne ñoo fa ne yow toppal sama ginnaaw rek waaw parce que man boo ma bëggee romb dina metti de képp koo xam ne nag yaa ngi kër daa yàgg ci rapporté de man tamit rapportage rapporteur la léegi man dama jàng rapporteur franchement rapporteur maa ngi ko jàng si ABCD et puis Canard la fête de papa tapa bade papa tapa léegi wooteel dimanche képp koo xam ne yaa ngi kër Massar Ndakaaru gépp nañu ñëw terrain bi artisans yi ñu ngi leen di woo artisans yaa nga leen di woo fii ci terrain bi fii ci terrain waaw en face kër Yekini en face kër Yekini dégg ngeen en face dégg nga maam fa ñu wax naan kii ni ñu ko waxee sax xamal lan de la femme maison de la femme ku ñëwul nag doo gis football bu neex football bi dina neex man miy reporté danaa reporté ba ngeen jàkkaarloo jinne yi fil bal yi ñu génn danaa leen woo ñu yow suñu amee penalty yow lañ koy jox penalty bu ngeen ko amee man maay taxaw jinne yi ma pousse leen fële ngeen dóor Bour Gueweul wala ñoom ñaar ñu duyoo rek dañuy diyo bokk micro bi rek dañuy diyo waaye numéro 1 bi kan lay doon man la ndax français bi li ma jàng ci français Bour Gueweul Omar Mbaye la ñuy laaj li ma jàng ci français bi Bour Gueweul jàng ko man maa ngi commencé ci épi Canard la fête de Tabaski tap paate papa tap paate tap pap ak kii maa ngi ak kii ni ñu ko waxee sax fàtte nga ko déedéet teranga ndang teranga waaw kay saar woowu nag laa gën a mën nag teranga ndang teranga toujours foon yii match bi nar naa neex waaw teranga ndang teranga toujours foon maa ngi ko jàng fële école de Sarr waaw école de Sarr te reportage la bal contrôle par la jinne par lay jinne ki contrôle li jinne ki contrôle les gars fait qui récupère la balle les gars fait qui récupère la balle le jinne qui prend la balle vite